Setsima TV. ñu ñëw ci Fatou Waré mi nga xamante ne bi boobee ba tey gisuñu ko mi ngi laaxatu kenn gisu ko mais Fatou Waré génn un jour rek mel ni Dubaï ku ne di wax naan Fatou Waré ba ma defee ay recherche ñu ne ma Fatou Waré fii la jaar est-ce que fii la jaar bien sûr moom kay wax na ko waaw nga Fatou Waré moom moo ne leen ne Mami Babacar moo ma defar mais dama bëgg a xam lan nga jox Fatou Waré ba mel noonu mel man bi ma gisee Fatou Waré dama naan Rihanna moom bu ñëw Sénégal du tàggoo ndekete Fatou Waré la maa la wax lii Fatou Waré gis na ni mu ko waxee nee na mi ngi jonga moom bu mel ni sëy bu bees xam nga lii la wax effectivement loolu la demee macha allah moo tax ma ne la produit bio produit naturel mën na lu nekk xam nga Fatou Waré ni mu meloon gis nga ko ñëpp naan Fatou Waré nii la mel Fatou Waré dafa Fatou Waré léegi laa waaye tey ji yaakaar naan ku ni gis na ko macha allah ma nga jongo ma aller retour waaw te demul Turquie demul Dubaï chirurgie wul jëlu ay suppositoire xaw ma ay suppo xaw ma nan lañ koy tuddee loolu utilisé wul benn produit chimique est-ce que yaa ngi may comprendre bu baax Fatou Waré fii la ñëw ci Mami Babacar ma jox ko produit yoo xamante ne jéggaaneewu ma ko fenn lépp ci réew mi laa ko defaree mais defar ko nag ba mu jongo ma waaw fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla maa ngi dégg sax ay ministres yu waxaale ak moom yee pour Waré rek te Fatou Waré bu njëkk fi ne mën naa am ku ne te Fatou Waré bu njëkk ba boo ko mosaan xool kanam gi yaa xawoon du rek ñoq sa dëxin yooyu de sama xarit ba nga ñëw defar ko ba mu bëri nii samay produit man mën na lu ne say noox say ras-ras sa lépp lu bàyyi boo ñëwee dañ lay defar ba nga rajeunir xam nga Fatou Waré waxuma dara waaye rajeunir xoolal na mu rajeunir rek dëgg la xoolal na mu rajeunir say yaram yëpp pour rajeunir macha allah boo yéree gisee yaramam amul rew amul dara produit yëpp maa koy jox bu dee lee man ak moom nag dañoo yàgg maanaam moom commencé wul démb gis résultat tey de daf maa toog ma di ko def traitement topp ma di wax na parfois nga gis ne dina tuuti fekk ne dafa am feebar bu nekk ci yaram mën na nekk ndoxu siti rek mën na laa jàpp ba yow da ngay tuuti doo am yaram parfois estomac dina jàpp nit ba nga xamante ni ne yenn douleur yi parfois aussi même nit hémorroïde dina la jàpp ba nga xamante ni ne da ngay am yenn doo mën a am yaram parfois aussi loolu yëpp tamit ça joue mais ñun ak lu mu ci mën a doon rek boo ñëwee nga topp ñu di nga am résultat yaay raw Fatou mais seulement nag fi ne réew moo toll foo xam ne ma wax la leen xale yëpp bëgg liggéey dañ dul gis parfois dañ dul am lu ñu liggéey moo tax ñoom man li may wax foofu mooy état bi ñoo war a jàppale jigéen ñi parce que ñu liggéey ndax doo may leen ay formation daal xam nga jigéen ñi dañuy def ñoom ñëpp dañuy jaay maanaam gis ñoo xam ne ñëpp presque ñi ay jaay yére la ñuy def ñëpp ay jaay daal ñi ay jaay nangam sàngam mais dañ leen war a former xale yi ci boobu ñoo war a am benn formation bu dëgër boo xamante ni ne bu ñu génnee dañuy liggéey c'est ça mais jigéen ñi toll nañ fi ne foo xamante ni ne jigéen boo ci gis mi ngi ut loo xam ne loolu lay def parce que fii jigéen bu fi liggéeyul da ngay sonn de mais góor ñi est-ce que góor ñi dañoo attanuñu kër yi parce que vie bi moo cher yow góor bu yor këram mënu cee boole jigéen wala tuuti moom du la satisfaire c'est impossible ndax vie bi moo cher kër moo metti góor attanatu ko moom kese donc il faut que jigéen liggéey il faut que jigéen ñi takk seen sër daal di liggéey boolu ko fulaak personnalité ak jom mais lan moo la si poussé mami da nga ko dund nga gis sa borom kër bëgg ko jàppale wala da nga gis say morom di liggéey ngeen damay liggéey wala lan moo la si poussé pour nga gën a mën a jóg pour liggéey pour liggéey mais man nag man sama yaay liggéeykat la déjà man damaa judd ci famille boo xam ne ñëpp ay liggéey samay bàjjen ay liggéeykat la maanaam awma koo xamante ne sama famille rek ñoo xam ne dañoo toog di xoole non nga boo dañ ci li nga judd màgg ci yaru ci il faut que yow noonu rek nga mën a def dëgg la man li may def nii sama yaay mu ko dàq 500 000 fois ba muy maanaam damaa gimbi fekk ko muy jaay na lu ne loo xalaat rek jaay na ko di dem di voyage di ñëw di indi ay marchandises di jaay donc yow nga judd ci jigéen buy def di ko xam moom tamit muy def di jàppale sama papa ci biir kër gi man sama yaay dama koo xam ci sama papa bu defee mu def bala moo def sax mu def maanaam day def ba pare nga di ko rembourser waaye moom dana def moo tax man awma problème mu liggéey awma problème mu yore kër awma problème mu dimbali sama jëkkër damay jàpp ne man damaa war a def ndax loolu lañ ma jàngal maanaam su ma soxla woon tey ji dara ci école wala ma soxla dara damay ñëw ne yaay mu jox ma est-ce que comprendre sama yaay xaarul ay dund bi jeex na xaarul ay moom lépp da koy def maanaam du xaar góor ci dara man tam noonu laa mel man du ma xaar góor ci dara macha allah macha allah am na solo damay dugg ak yow ci produit yi benn par benn produit jigéen ñi yan produit nga fi am pour jigéen ñi produit jigéen ñi am naa produit yu bari am na yoo xam ne yii ay produit cosmétique la ñi nga xam ne seen yaram yi dañoo am problème dañ leen di réparer comme aussi am nañ yoo xamante ne c'est des produits bio yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo am problème mu ndoxu siti dañoo am problème mu hémorroïde dañoo am problème mu comment dirais-je diabète yooyu yëpp dañ leen di faj waaw donc ñu nekkul cosmétique kese la ñuy def
ça en même temps dañuy faj ak ay produits bio produits naturels. produit góor ñi ñëwal ma ci. produit góor yi am ngeen li ma la wax ne leen am ngeen ay gamme yu baax am ngeen ay gel douche am ngeen ay lait de corps am ngeen ay gommage corporel masque ñi nga xam ne ñoom acné dañ leen jox ay crème visage góor yi nga xam ne ñoom am acné dañ leen di toppatoo jox leen ay kit visage yu amul fenn ñu normal góor ñi tamit la même chose bëri na daal yoo xam ne góor daf koy soxla te dañuy ñëw seet suñu macha allah dañ leen di faj. maanaam daal mami su ma ko déggee daal ci produit bio yi daal moom da ciy faj lépp. macha allah lu bëri dañ ko ciy faj. dañ ko ciy faj ok mami neexul tey maanaam nit ki am confiance ci yow bay ñëw di jënd sa produit parce que produit bio yi gis nañ ko fi léegi gis nañ léegi jàmb yi internet bi da ngay gis koo xam te ne dafay wane di jàmb rek xam nga yow nga ñëw indi say produit confiance bi nit ñi am ko macha allah est-ce que mën nañoo xam maanaam produit yi gàncax bi fan lay jógee. waaw produit fu muy jógee bëri na maanaam tey man li ma soxla. fu mu nekk rek dinaa ko wuti. d'accord comme ça tey ci Afrique bi fu mu nekk rek ci Afrique. ok yow say produit kon yëpp ci Afrique bi lay jógee quoi. waaw pratiquement li ëpp. ci Afrique bi lay jógee mais man samay produit rek fu mu nekk rek ma xam ne fii dinaa ko fa am damay uti sama ay produit est-ce que yaa ngi comprendre. maanaam fu ma ko gis xam ne lii fii la am. dama foofu laa danaa ko fa wuti. donc mu ngi noonu. très bien acca 8 mars tey bésu jigéen ñi la lan nga ci wax. Fatou Waré faaw nga wax ci moom. li ma ko def réew mi di ko wax. ñëwal ma ci 8 mars ba pare balaa Fatou Waré kañ moom foog ma ñëw ci moom ndax parce que xam naa ne man Fatou Waré daal ñëwal ma ci moom sama xarit bi foog ma ñëw ci moom après ñëwal ma ci 8 mars bi ba pare. 8 mars bi tey muy kiiwu jigéen ñi nu mu tudd bésu jigéen ñi lan nga ci wax. waaw lan moo ñu ci dugal mooy dañu amoon benn formation boo xamante ni le ministre des sports moo ñu ko mayoon. muy Lat Diop. moo ñu mayoon formation boobu. ñu def ko ci gis ci suñu bopp nag baax a baax. ñu def agroalimentaire transformation loolu la ñu def di ko def chaque jour ñu ci am ay résultats yu positif. loolu moo gën a tax ñu taamu li nga xam ne moom mooy bio. et aussi produit bio mooy produit boo xam ne dafa gën ci produit yëpp. ndax mooy produit naturel. c'est ça nga fekk loo xamante ni dee woon na ba pare. wala loo xam ne kenn utilisé wu ko wala loo xam ne sànni woon nañ ko ba pare nga jël ko defaraat ko ba ñu mën ko consommer waat. yaakaar naa lu am solo la. lu am solo la mu nekk loo xamante ne bii liggéey bu yombul la parce que boo nee produit bio ñu si bëri wóoluñu ko. lan mooy sa secret lan nga def ba tey luñ wax rek ñëpp dañuy ñëw ci yow parce que dañoo dem ba am confiance ci produit bio bi. c'est ça parce que dañoo gis résultat ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. xam nga nit moom li ngay liggéey bu fekkente ni ne tricher woo ci li ngay liggéey fekk aussi da nga ko maîtriser. da nga xam li ngay def rek da ngay am résultat. te nit yi moom dara téyewu leen lu dul résultat. bu ñu utiliser wu ñu gis résultat wala seen morom gis résultat donc dañuy ñëw loolu par force la. léegi noonu yàlla boole naag nit ñu baax yi ñu ci mel ni yenn star yeeg yooyu. waaw confiance bi fu mu ñëwee. waaw wax dëgg yàlla star yi moom waxuma Sénégal macha allah sama ay nit lañu. c'est parce que loolu rek laa lay wax koo ci gis ay année laa ànd ak ñoom. nekkul ñoo xam ne ay benn at ñaar at wante ay année laa def ak ñoom koo ci gis rek macha allah dina la mami Babacar lu mu gàtt def naa moom 2 ans. c'est ça ñi ay 4 ans laa defante ak ñoom ñi ay 3 ans xam nga nit doo topp fu dara nekkul. te ñooñu fayu ma leen jënduma leen moomu ma leen. waaye c'est parce que li ñuy utiliser moo baax. aussi li ñuy utiliser dañ ci gis seen bopp seen ay waa kër di ci gis seen ay bopp seen ku ñu booleel rek mu kontaan ñoom déjà li tax ñuy bëgg mooy xam nga booleel ak nit mu am satisfaction dafa neex. te ñoom ku ñu ma booleel yàlla dogal na ne dañuy am mbégte waaw mi ngi noonu. macha allah mami Babacar fan la jógee. mami Babacar. waaw. mami Babacar lañ nga lu neex. sama papa Babacar la tudd. sama maam. Serigne Babacar. sama jëkkër Serigne Babacar. macha allah sama Serigne Babacar. macha allah xanaa kon neex na. taalibe Serigne Babacar kon Sidi Fage dem mi ci jaawaar. waaye ndeysaan. law la cat tey damay ñëw ci li nga xamante ne moom moo di ci produit mami. ñu gis ne dafa mel ni yow tu es féministe maanaam jigéen ñi nga àndal. parce que dama dajeeg benn waay mu ne ma man de mami li ma jaaxal mooy waxul dara ci produit góor ñi jigéen ñi rek la ñuy gis muy publier moom lay wax lan moo tax boole wu ci. daf maa topp rek xëy na. waaye su ma toppee xam ne produit góor yi macha allah maa ngi ciy def lu doy waar. macha allah produit góor yi. ndax damay jaay comme cosmétique comme ni may jaayee diw jigéen ñi noonu laay jaayee góor ñi. góor ñi damay jaay seen ay lait de corps. di jaay seen ay gel douche. di leen defaral ay gommage di leen defaral ay masque ku am acné góor bu ñu am acné yëpp dama leen di faj. bu ñu ndoxu sutee bu ñu ñëwee ma faj leen ba ñu wér. mais mami kon dafa mel ni sa communication jigéen ñi moo gën a dox ko bu góor ñi. waaw c'est ça. wala jigéen ñi dàq jënd góor ñi. waaw jigéen ñoo dàq jënd góor ñi te jigéen ñi sax ñoo gëndal seen jëkkër yi. donc c'est ça
da ngay ne yow chaque jour naa en tout cas jigéen ñi daal ñooy jàllale message bi mais ñi ngi fépp dañuy def ci góor ñi dañuy def comme ci jigéen ñi mi ngi noonu ndax góor ñi li ma la wax rek moo ci nekk seen ay produits macha allah yëpp a ngi fi macha allah mami ñu gis ne dugg ci liggéey réussir ci yombul surtout ku am jëkkër naka nga ñëwee ba convaincre sa jëkkër ne wan ko ne yow da nga am fulla ci li ngay def ba am ci réussite tey. waaw sama jëkkër convaincre ma dafa ko gis dafa gis ne kii su ma ko jàppalee mu dem gis ne kii dafa am lu mu bëgg gis ma tamit may gis maanaam li may def moom daf koy gis sama ay résultats amul luñ koy nettali wala luñ koy wax lu muy teg bëtam la c'est ça ba pare tamit jigéen ñi góor ñi ñoo leen war a jàppale xam nga yu fekkee liggéey rek moo la tax a jóg sa jëkkër moom li muy gis mooy kii mi ngi liggéey kii mi ngi dem donc faaw ñu jàppale la kuy caaxaan ak kuy liggéey c'est pas la même chose donc soo nekkee góor ngay liggéey muy gis na kii mi ngi évoluer donc loolu pour mu jàppale loolu par force la waaw mi ngi noonu macha allah. Setsima TV